mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi leen di ziyaara ku ci nekk sa tur ak sa sant di ñaanal Serigne Mountakha yàlla na fi yàgg lool tëwër waaye di ko ñaanal baax Serigne Amdi Fall Modou Penda waaye di ko ñaanal bu baax sunu wasila la di Serigne si daal Quran waaye di ko ñaanal bu baax a baax kilifa yu tedd yi nga xam ni ñoo nekk ci jotaay bi waaye nag nañ sant yàlla ndax waxtu wi daaw teew nañ fi yàlla kàttanal ci ak baaxam ñu fekke waat bis bii ñaata doomu aadama ci diggante bi la fi yàlla yóbbu te sàllaaw seenu mooy yàlla taxul yàlla yóbbu leen ñun ñi fi yàlla bàyyi itam sàllaaw bu sunu jaamu yàlla moo tax yàlla bàyyi ñu fi te ku fi ñëwoon daaw fekke waat bis bii ren soo xoolee sa bopp te yokkuwoo ci yow la desee waaye jëm bis bii laa wax te njëlbéen ba fii ñu toll ci alxuraan lañuy dégg muy wax ak xasida te barab yi ñoo mat di teew Serigne Mbacke Lo Ifada yàlla na la yàlla gën a yokk sax laay wax ndax ku ñëwoon daaw ñëw ren xam nga ni yokk moo te day gën a yokk nag ndax Sëñ Tuubaa moo ñaanoon yàlla ay sët yoo xam ni dañuy nekk ay keroy mbaar ba mbaarum diine lislaam du laal suuf ba saabu mbaar mu ngay laal suuf ñooy nekk kere yi téye ko ba mbaar mu du jéggi du tërëf zurriyatan tayyibatan tujaddidu nahja nabiyil Mustafa tattahidu tey nag sañ nañ laa boole ci ñoom ndax sax nañoo wax ni bu Sëñ Saaliw ñu waatoon jamono tey ñëw fii ci diwaanu Pikine loolu doo soppi war sa toogaay Serigne Saaliw laa wax lu mu am ndaw ñi la ñun ndaw ñi laa Sëñ Saaliw mooy suñu sens ci Serigne Touba suñu sens ñun ci Sëñ Touba mooy Serigne Saaliw daf ni jox leen ma ndaw ñi ma def ci ñoom li Sëñ Touba defoon ci mag ñi waaw loolee mooy lan mooy li Sëñ Mbacke Lo def ci diwaanu Pikine ay xale yu ndaw toog di jàng alxuraan des boog mu wàññi boog mu xaddi maat ak mii mi la yàlla na fi yàlla déwén. kon yaa fi nekk Sëñ Saaliw yàlla na la yàlla gën a dooleel la ñuy wax di ziar suñu kilifa yu tedd yi di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax a baax njabootu Sëñ Daaru Asan fu ñu teew rek moom sax ñoo wax ni njabootu Cheikh Ibrahima Fall ñoo fa teew ndax boo dee woon mbokkum Cheikh Ibrahima Fall dëgg jàppul Sëñ Daaru Asan Njaay kon bu ngeen teewee fii ngeen làngoo ko surtout maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Baabul Muridiin bële di Sëñ Fallu Fall kuy maamam ñu ne maam Samba Rokhaya maam Samba Rokhaya ak maam Ahmadou Rokhaya ñoo bokk ndey ak baay maam Ahmadou Rokhaya moom lañu Cheikh Ibra maam Samba Rokhaya meñ na maam Modou Fatma Fall mii maamam Fall Ndiaga yàlla nga fi yàgg dëgg waxtaan wi nag duñ téye kàddu du yàgg ndax dañoo ñëwante suñu kilifa yi te bis bii ñun ñoo war a ñëw di baas bi ndax fonk gi nga fonk Serigne si alxuraan ba mu lay wooyee sama jërbaatu bopp ñun njaboot gi ñëpp ñu ngi toog xam nañ ko bu baax a baax kon ñun ñoo war a ñëw di segg kafe yi di joxe amaana loolu moo tax Sëñ Fallou Fall mais nga xam ne amul lu Serigne si alxuraan tey mu dajale njaboot yëpp ñu ngi ne ñeneen ñaa ngi ci ginnaaw mu ne leen nañ dem toog ba Sëñ Cheikh Mbacke Lo yeewu ñu loolu yàlla nga fi yàgg dëgg li ñuy gàttal ci lu gàtt joxe kàddu gi mooy Serigne Touba bu ñu jug ci di ko sant te bu ñu nangu kenn di tëkkale Serigne Touba ak kamu yor léegi nag réew mi nekk boo nee Serigne Touba daa baax ñu jàpp ne dangaa bonoon kenn déedéet boo nee Serigne Touba daa baax ñu jàpp ne dangaa bonoon kenn fekk déedéet mbaaxam ji jotewut tax mbaaxu gaa yi dara Serigne Touba Xaadimu Rasuul ndax mbooleem lu yàlla sàkk laa wax Serigne Touba nee na yàlla seede nga ni ginnaaw Muhammad Rasulillahi man Ahmadou Bamba man naa ko gënal ñu ne ko bindal mu ne sahida lillahu bi annahu ahab lii min siwaahu wa nabi baxda la fa Serigne Touba nee na ginnaaw Rasulillahi seen borom nee na man Ahmadou Bamba man naa ko gënal waaye wax leen jërëjëf Serigne Touba waay wax leen jërëjëf Serigne Touba xam
leneen sawaay bu xaati dem feneen Cheikh Mbacké Lo deesu la gëm di gëm keneen si diina doy na xarnu bi Cheikh Mbacké ñu tuxuloon suñu bëri baay Cheikh Mbacké tuxuloon suñu bëri baay gàddaay def na gën di baay Touba di kër Cheikh Mbacké moo di waay Cheikh Mbacké Lo yaa man sa kanam man sa gannaaw loo sant Yàlla mu ne waaw wax ci diwaan bi waaw wax na dinaa xam xarnu bi si mbir ëppante naa ki dërëm Cheikh Mbacké ku ma soppal Cheikh Mbacké Lo ifaada na ñëpp ñu taxaw ñu sagal Cheikh Mbacké Lo ifaada Cheikh Mbacké Lo ifaada Cheikh Mbacké Lo léegi ñu àgg suuf ci déglu ngir sëñ Touba maa ngi ñaan ku teewlu rek yàlla sëriñ bi defal say mbir kàddu yi nag daa mënut a ñàkk ndax sëriñ bi sax mbaax moo fi dajale ñëpp barke Cheikh Issa Diène bis bii ku ne xam ne ni xat na ci ñëpp murit maa ngi tuub ci fi ma la fekk ak dog gi ma la dog waaye ndali lu yëngu la ko yëngal la ko ëpp doole maa ngi lay seedal ni barke Cheikhul Khadim ku fi teew xolam sedd na yàlla na la sunu borom defal tawfeex ci barke Cheikh Issa Diène sàmm la te sàmm taalibe yëpp ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm murit mbay mii kaddu gii mu fi jël muy kaddu Serigne Sidi Mbacké alxuraan ba mu ko waxee daa doy sëkk ndax sa digganteeg Serigne Sidi alxuraan ñëpp ko xam kon ñu ngi lay ñaanal bu baax sunu borom guddal fan wi te wéral cër yi maa ngi tuub bu baax ci kaddu yi jërë ngeen jëf. jërëjëf suñu xaddam mu mel ni daanaka sax dañ doon wàcc di wàcce ndax dañoo bokk loo xam ne mënuñu ko séddoo muy Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul li tax sànq ma ren sànq ngir ñuy wax jërëjëf sëñ Touba sëñ Touba nee na lii ngeen di def yàllaa ko njëkk a def ndax yàllaa xëy bis dajale ñëpp taxaw am na bépp taxaw mu ne ma Ahmadou Bamba jërëjëf Ahmadou Bamba jërëjëf Ahmadou Bamba jërëjëf ñu ne ko bindal mu ne sakartani inda jami'i jundika yaa xayra jaarin xad makastu indaka bu ngeen nekkee ci kon nekk fa taalibe Cheikh Ahmed Tidiane Chérif mu ne du sant sëñ Touba bu mu leen nekk sëñ Touba nee na Cheikh Ahmed Tidiane Chérif la sant na ma gërëm na ma rabbi yaa xam ni sittubul Tijaani alayhi ridwaanu mubiidil jaani sëñ Touba nee na Imam Abou Hassan Sazali sant na ma gërëm na ma ñu ne ko bindal mu ne rabbi yaa xam ni sittubul Abou Hassan alayhi ridwaanu yu Xaalidu Xasan Serigne Touba nee na yàlla sant na ma yonent bi sant ma asma wax lu badrin ñëpp nee na jërëjëf Serigne Touba ñu ne ko bindal mu ne radiya anillahu wa rasulu wa ahlu badrin wa ataani suulu kenn du Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul lii mu am moo leeyoo am ko ndax lii mu daj kenn daju ko loo bi dëkk bi mettee tubaab bi nekk fi ndax dafa jot bu ñuy waxtaanee sëñ Touba ñu gëstu ci wàllu wu nekk ndax jamono ji ay savant ñoo fi nekk dafa jot laa ñuy wax ci Serigne Touba ñu gëstoo ko ci anam wu nekk ngir mën a layal Serigne Touba Serigne Touba faa ko gëstu ngir mën koo layal di sax ngeen dolli ñu soo ñaama la ndax am na ci yéene tubaab bi moo bind wax ni après avoir examiné certains problèmes relatifs à la colonie le conseil a approuvé la décision des membres sous-reçus d'exilés au Gabon Sambara Ahmadou Bamba qui doit être embarqué le 21 septembre 1895 tubaab bi dafa wax ni tubaab bi daa wax ni la Nations Unies ñoo dajaloon ngir yóbbu sëñ Touba ndax ñoo bind wax ni le conseil privé a été réuni au palais du gouverneur de l'AEF Afrique occidentale française mais en plus de aucun motif valable le colonisateur ne peut inventer des prétextes faciles pour la déportation de marabouts non violents vers le Gabon ñu bind wax ni prédicateur de guerre sainte trouble l'ordre public porte atteinte à l'économie du pays exige de l'argent entre le 7 il doit déporter à l'Afrique centrale Serigne
dem na Ndima dem na Lodj dem Mokel dem Batako dem Babane Sit dem Fandi Bang dem na Kapou dem Sierra Leone dem Tourmandiaw Serigne Cheikh Ibra Fall Serigne Cheikh Daara Sène Ndiaye maam si Cheikh Mbacké Lo li ci bu ma yomba na ndax sànni xanaanu min kay jumal xalaa wasara ka naa rek li bëgg ma yomba wala jërëjëf Serigne Touba lama badal Mustafa niranu khum khamuda hadatu khairatahum lil khawmi yalaw Serigne Touba bokkoon na ci mujjizaatam waaju ñàkk ju ñëw umay ko mu womal fa yalaw ku tëdd li feeñee Sénégal ndax li ko xam bariwul kenn du Serigne Touba ku du Serigne Touba jërëjëf Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul li feeñee Sénégal ndax li ko xam bariwul bay ko su ci ñeneen feneen ci yàlla yàlla ñay Ahmadou Mbacké ñëpp ñoo ko njëkk a seede bu wér te dënd bi sunu maam ja Cerno yàlla te ja toppaat bi sunu maam Cheikh borom Daaru Salaam maam si ndi Alxuraan ak Cheikh Modou Mbé borom bi ngi fayalaaw gannaaw ba Cheikh Ibra Fall lépp ndigal ma Bamba Taal ba tax ak lu Baay Faal di wàññeelu yàllaaw Serigne Touba moo tax mu doon royukaay wutal ñu ay royukaay maam Cerno Cheikh Anta ak Cheikh Ibra yàllaaw sant wu ne wut na fa ab seen mu nekk ca kanam mu joxe ñam yilif topp ca yàllaahu dëkk ko dëkk ci biir réew mi fu ne def nga fa mbir seeni gone di foowe sa tur wi yàllaaw Mbàkke na yow sore nga bu nguuru di wut lu mu am lépp lu dara yaay ko moom lii wóor na yàllaaw bismillah ci barke pour yàlla moom mi waral amul ku mu mën a doon tey dundu yàllaaw ba mu bindee leeru Mustafa la amal leeru Xaadimu Rasuul ca démb yàllaaw moo tax mu ñëw di jéem a def na waaja defoon ko tedd ki yoru lu dul leen jox ko yoneen ba yàllaaw kon yàlla kay digal na kay yëngal aras ngir jëmi Bamba yàllaaw nga nekk ca aras ak kursi ñëpp a maase te naan sant Sëriñ Bamba war na ñëpp yàllaaw waa Fasil ak lu suuf dama mujj naan dana yonent bi mooy Bamba yàllaaw waa dina yëpp a mujj naan su mel nii mu ko am la yokk di mu dekki leen ci teen yàllaaw buntu ñeenteel ba muy seeti barab yam wow ku tedd ki tubaab yi jëm leen lu ne ngir gàcceel ko yàllaaw ba mu jugee Mbàkke baari la dajeeg ñoom ca jeewal Bamba ñu leen day fanaan ni gàntal fa yàllaaw waaye keroog ba nu bëggee force topp guddi ka di wéy ak loolu ma dina ci seen génn wàcc dañuy jégalu dimbali kilifa yi ci jotaay bi di wax ni bi may doog dugg ci waxtaan wi laa ñëw këram fekk ko ca Diamaguène jëwriñ ba si laxasaay mais moo tax ñu xamante moom ma ñëw fa ni ko loo ñaanal ñu ci waxtaan gi waxtaane Sëñ Tuubaa tey jii de yàlla xam na ko oto lañ taxawaloon ngir yóbbu ca màggal Sëñ Abdou Khadre mais dañ ñu mbooloo mi jiitu leen ñu ndax bi Sëñ Mbàkke sëñ ñu tam ma ne bañ a dem moo mel ni gis nañ ñaan bi bu baax a baax di wax ni seenu njaboot lañ seenu taalibe lañ te gëm nañu bu ngeen ñaanalee lii ñu fas yéene waxtaane Sëñ Tuubaa ba mu war jamono dana ko war lépp la ngir liggéey ko Sëriñ Tuubaa sant bu baax a baax a baax Sëñ Fallu Fall nga sànni ci donte ñaari kàddu la mënut a ñàkk ndaxte xam nañ ne bu baax a baax sànq la ma woo ni ma dañoo ñeewante Sëñ Mbàkke Lo ak kilifa yi ci toogaay bi ba tax na jël kàddu gi def ko benn kàddu kon